Fatiha ñetti ikhlas ñetti salatul fatiha bay mamadou lay ndir tejeul nuko bu nu paré nak sikar su neex ñu jox orateur yi duggal serigne bi barké bay lay ak seydi lu fi way ñaan yalla naka yalla nangu kon bismillah bay mamadou ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salatul fatiha Amin, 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 barke baye lak seydi, amin, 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 la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, ibba bismillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rasulullah la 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 Iote dinem lai lai la la lai na bilai nga bai lai ya la yonni lai nga iote dinem lai lai la la lai dalma iwari warlen te pinko warlen te sauba lai la Lai warle jasauba lai lai la la lai jalma gaiware warle jabenko warle jasauba lai lai no al maliku al aziz al jabar al mutakabbiru
Ali Kulbari, Mumado Irasol, Lai, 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 Mumado Irasol, Lai, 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 Mumado Irasol, Lai, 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 Mumado Irasol, Lai, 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 Laila, Ilala, Yaramba Sayyidina, Mamjon Laila, Ilala, Yaramba Sayyidina, Mamjon Laila, Ilala, Yaramba Sayyidina, Mamjon Laila, Yaramba Baba Karsadir, Laila, Ilala, Yaramba Baba Karsadir, my Laila. Lai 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 ya baba kar sadiq lai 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 sirif ibnu rawla lai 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 sirif ibnu rawla lai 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 sirif ibnu rawla lai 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 sirif ibnu rawla lai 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 sidi sangala bay bay arab lai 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 Sidi sangala bay bay aram lai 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 lai. Sidi sangala bay bay aram lai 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 lai. Sidi sangala bay bay aram lai lai lai. Mawzoofun bil wujudi wal hidami wal bahai wal muhalafa lil hawadisi wal waqdaniya wal khurrati wal irada والسمي والبصري والكلامي وأنا ما قلين غوري الله وأنه نلير لا إله إلا الله لا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيد محمد الأمين يونغلي نيو di la wacce men zele bi la sun borom jox di la tata gan fi ci kër massar yow ak kep ko andal di nuyu mbollem imam yi nga xamni tew nañu fi ci hadal mahdar al karim ci jotaay bu tedd bi di nuyu mbollam mbolo mi organisateur yi soxna yu tedd yi ak kep ko fi tok gannaaw bañu nuyo sunu jarbat sunu soppe sunu xarit di dom ci zahir waye di kilifa ci batin
moy alhadji ibrahim saxo mi nu dekkal fi ci dekk bi diko sédel ki nga xamné moy wajuram ti fekk ci ko fi ti at bu jot bi mu doore ak legi mu diko fekk ci ñukay yegal ni ki nga nu bolel yeex nañ ko xam budu won ak bisem bi sax duñ ko xam sama digënte kër ak kërëm fi mu dëkk bu maté 500 mètres ci lay tollu waye yarom ak yegnitam ak waccé bopam taxna kérok bima jëkke téwé mahdar ba feulé ci marché alarba ci lay sogo ragné ni cheikh abdoulaye tiawlay moy wajuram di yaakar na ni mënon nako woné mënon nako doxé waye barali ci kër massar ño xamni ti bokku ñu ci tariqal layniya biñ ko xamé moy bi mu taxawelé bisam bi in dalla la shi lolu buy tektalé day tektal kër gi mu joggé dayo bi mu am at tawadu waccé sa bop ci la yonent bi gagné lu mu gagné ku jang nga xamné yonent bi daawul ragné ko ci bir mbolo bokku ni ci jukoom comme dafa dëkk ci bir jakkaji ci xorumu jakkaji su mbolo mu dajé day sanni bëtam xol luñu sol mu sol lu melni lañu sol bu sol gi démé doye war mu sol lu doy war genn bu sol gi rafété mu sol lu rafet genn ñu laaj ko mu ni damay bañé feñ woné melni man yalla daf ma jox lu mu joxul kenn wala ma yëkkati sama bop ba nit ñi am fuñu ma tek fudul jaamu bi yalla bi rek bu ñu saan tok fa mbolo mo mujji fa lay togi du mu tok mukk ci digg bi lool yepp pour wacce bopam te man tawadaa rafa'ahu Allah subhanahu wa ta'ala yent bi neena kep kuy wacce sa bop rek yalla lay yëkëti kon bisem bi mérito nako wacce bopam ci kër massar moko ko may bu fi dang dangi won wala mu wax ni gor gu tedd gu bax gi nga xamne yalla nako yalla yeeramal te xare ko aljana ak mbolam ay wajurum Monsieur Abdoulaye Tiawlay mi liggey ci Sénégal lu kenn dul wéranteti bu feñalon bopam fi kon dañu ko téla xam wayé ko nit man na am numu doon yëkëté bopam ni lu ko fonké duñu ko fonké nonu ndax sénégalais bëgg na ku nekk loolu koy fëgg dënëm ko bo fëggé su dënë rek ñu bala kon yalla boole wu ci doon fëgg seen dënë kon yalla nak fi yalla yagal ci def ko mak señ bi ñoo ngi lay tata gën ci dëkk bi waxona ci jëmmé jamono ni baye lay day lu ko way mëna waxal loolul kenn ku nekk sa talibé wacc ci ni fi ci tundu Dakar région Kaver pour tatan xéewal ak am am ak daraja ku ne ku fi bañ sa talibé nekk fi day sa poste dana yeexa 10 ndax fi la yalla def xewal gi monté Kaver ni jekul ci nekulone capitale Sénégal yeen xam ngeen ko te xam ngeen ni bañ ko fi indé ciogu bare na fañ ko don jëlé daño lankone wayé dolé sang bu mag bi taxaw na ajibo ci penku bi il fañ wuyisuko fañ wuyisuko ajibo bo mok fi indi ak lay ciow di bara bara ak dang ak lank te fañu jikon def famu jikon nek na ay ati at di capitale Sénégal to way bi fonk ko def ko ko teet mo gëna place Dakar ndax amna bayal yaatuna etandi bi tuba fa kala fu lo neex dekké ci Dakar presque du Kaver la buntu baangi ni fi bo tejjun fi kenn du genn tengé ji boku tejjun kenn du genn Dakar bo tegon fi ay bombe kenn du genn kon buñ né ñuk barab bu yaatu bu talli bu melne fu mu nekkon bu ko mu ko tudd legi ñu mérama ci ñew indi ko Dakaru sijabu li da'wati sheikhin kabirin alimin kabirin khudwa min al aqtab aw qutba min al aqtab dañu wuy ci borom xam xam bu reey borom am am bu reey borom may may bu reey bo xamni ku mu wonguy ci ko moy baye lay sallallahu alaihi wasallam aw radiyallahu anhu kon bokk yi bisub tay bi sharaf la
ngeneel la leer la ngir keur ma sar may ñaan señ bi bala nga fay joggé no ngi deugmal ay élection ñaanal ki bax ci keur ma sar ki jik keur ma sar ki bax ci keur ma sar ki bax ci talibi ki nga xani mo ci gën ki ñu yaakar ku mëna doon yalla nako yalla def mu falo ñu nak duñu édé ke kenn fayal ki falal ki falal ki sunu sañen ki gënay falo ndax ki ñu gënal moy ki gënal keur ma sar ti gënal maskusa ku mu doon ci gaay ku ne rek ñaanal ko mu taxaw fi and ak jamm ci jamm bay lay kon nak ñuy taata gën bor yu talibi mbokki dekkendo yi am ji jamm yi ñi fi yalla womat ba indi len fi du ñepp fi mëna ñew de ku fi yalla wol do fi ñew ndax ajibo la wax al isyabatu liman daa wuy ci kela wo ku mu wo nak do ñew yalla nañu yalla boole ci ñam wo yalla nañu yalla boole ci ñam wo laq len fu laqar ci egul bi jaay rasulih sallallahu alaihi wasallam ci ba xayam ak magam kon loolu ñuy taata gëna gan yi di len dalal di ñaanal yalla sunu seut sunu jarbat sunu dom bu mané dom ci zahir tax may wax bu dé dom ci zahir lay waxé waye waxuma ci batin ndax ku seen abdoulaye tiawlay meñ yaakaarna na soné may baye met zahir ngay waxé waye waxo batin ndax batin bi atu nunu ko waye zahir je na ku nu xol xol ko xamni mën nañ ko jur ndax amna nu morom ci loolu kaddu yeli ñuy waxé waye du kaddu jakkal ak mom diko wacce wala di bon dara ji ci kom kon serigne bi lolou moy témoignage yi nga xamni mom lañu bëggoon yëkëti tek ko ci sa loxo ñaan yalla nak buñu fi joggé dëkk bi dal jamm do nga lañu fi bëgg def nañ ko département yalla nañu jik buñu jigé yalla nak fi del ci ay yoon lo fi ñaan yalla nak fi yalla def bi barke ci barke lay bay lay kon ñu ngi nuyu jigéen yetim di nuyu wa dëkk bi kenn ku nekk ci yi nga xamni ki yoron parole bi nuyu na la no ngi koy nuyu diko ndax dalalal jamm ndax ñun ñoo ne yalla tek ci kanamu imam yi ba jitu mbolam imam yi nek ci département bu pikine ak bu kan massar tudd al hadj malik ñang dekk fi ci unité 9 dekk ak sen jarbar wala sen dom ju tedd bi di ibrahima saxo yalla nak fi yalla yagal ti may ko wër ci barke ay mamam ak bayam ak najayam ak dekkandom ci bir ay talibem wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa salamu ala man tabi'a al-huda bismillah allo allo jalla allah la ilaha illa allah mam baylay baghna jalla na la ila la ila la umam bay lay ba na jalleno allahu la jalla ala ila salaa ay rasul lay bay lay muba may lay Allah
rasulai bailai muba mailai alai liba salai rasulai lai lai la lai bailai muba mailai walai liba salai rasulai bailai muba mailai Seti bailai ndatele alak bunu fato rafet fa bailai away rafet nga bailai rafet nga dine sel nga ugay rafet nga ay dom te seti bax na bailai ñu deli ñano ni ay gewel ci dine bailai di way ba xeyde Diway nyabotu bayla Ko baka baba bakar lay defal ni ñu magal ko letter yo yu bayla yi jangalon Serigne Mbaye Thiaw kérok la ko sol barawna ba bayla nan ko mbay away mbay ko la at sameter ci xam xam ne l'imam sangu jamana kulay lañ meteru bay lay waxal neel xana bur yalla rabbul alamin mamadou lamin lay sa bay daana netali li miraran ba mo ta xam xamam ko ka xamne yeyna away jam ñi ko xam bay lay te xam bay mbay te gis ko dinay tit ci demam dom xol bayuna sa bay babakar lay Letter yo yu bailai jangalon Serigne Mbaye Thiaw kérok la ko sol barawna ba bailai nan ko mbay away mbay ko la laaj sa meter ci xam xam ne l'imam sangu jamana ku lay laaj meter u bailai waxal neel xana bur yalla rabbul alamin way do mo di meñu tu bayam lolu modiliam ku fonka bay del teral dom kon nga jot nga momat la billahi sama may mohammed sen mama yamidun sen mama ita sen mama yasin sen mama iglilun sen mama muzammilun sen mama mudassirun sen mama abdullah abibalay sen mama najiyalay Sen mama Shafi alay sen mama Kalim alay sen mama Khatimul Anbiya wa Imamul Mursalin ah yendal sen mam moy rasulullah bayla ay mubaa mayla la ilaha illallah la ilaha illallah dafa goudi dafa goudi la ilaha illallah Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Bismillah Rahman Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah azim wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah azim wa bihamdihi. Astaghfirullah al-azim. La ilaha illa la. Abdullah Karim, like Mama.
الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسلا واصطفى من الرسل محمدا وجعله أكرم الرسل وخير العالمين وجعل أمته أكرم الأمم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم ثبت لساني واهدي قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنتقنا الله الذي أنتق كل شيء وحلحكم أول مرة وإليه ترجعون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لنان التحيات لله الزكيات لله الطيبات الصلوات لله kon bala no nuyu ken li baye lay ne inna dina an nasiha fa amma an nasihatu hiya an tansaha lillahi mujitu motax ci bismillahir rahmanir rahim lu nuyu nuyo sunu borom muy bat bo xamne fonk guko suñu borom fonk gisunu dara nak ci jëm yalla ja dara limu bind nak digënte asaman ak suuf lo fi dajal rek yalla ki bind wala kaka defar yalla ka defar nit mi defar li yalla ki bind jëkke ci télé top ci man delu wat ci télé ak magget lo deful bagay man ah bu lo wone ci reccu ngay dundeli dess ci say fan ci aduna al mu'minul qawi ahabbu khairun wa ahabbu ila allah min al mu'min ad da'if mané gisunu dara ci yalla ginaaw limu binde lahu ma fi samawati wa ma fil ard ani lan lañu gis ci yalla yakane jullit yu bari dañ ci xalaat len nak kasse lañu man ne li ci yalla la bok muy lan muy kaddom kaddom dinañ wax wallahi muso gis kanam nga yadullahi muso gis loxaba waye nak kunene xamna ne alquran moy kaddu yalla jibril baka ko yalla joxe soppi wu ci dara ba jox ko yenente bi soppi wu ci dara nonu la nuko joxe ken ludul lolou giso lenen luñu ne li ci yalla la bok ludul limu bind waye kaddom moy alquranul karim waye da ngay gis ne mom yalla bala wax ne bismillahir rahmanir rahim waxul bi ismi de bu ko waxon nun dotu ko meuna wax kan mo fekk ñime fekk fu yalla ne ma ngi wax limu nan shahidtu nafsi bi nafsi an la ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki wa anna muhammadan abdi wa rasuli
yonent bi magga martaba way bi yalla sédélé kennam ba paré dafa wulbeutou ko sédél ka mom né sama jam la sama bu yonent la moto ko ka deful perte man yabtahi ghayra al-islam ad-dina falan yaqbalu minhu wa fil akhirati min al-khasirin kon kaddu gog nga xamne mom lañu gis bëgg ñun ñepp ñu wax ko famu ne ci sama tour mu ne bismillah ngir bu ëllëgé ñu nit ñu mëne man ne bismillah shahida allah annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la wax dal di kay wëlbeuti nak digël nuko ginaaw mom bi mu ko waxale bopam ba paré qurullaha dhikran kaseelan wa sabbihuhu bukratan wa asila waye boba sédel na bopam ni shahidtu nafsi bi nafsi an la ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki wata mun kana allah wa lam yakun shay'un ghayru yalla fi nek te boba lenen new fi moto bi yenenti bi laaje jibril naka man ak yow ku mak jibril naka man day xawma samay adde waye suma ka natte ci ben video bu dan feñ 70,000 ans yu ne jurom ñaar fukki junni at yu nek le video bobu feñ bu feñé ba jurom ñaar fukki junni at muy doora feñat mo nek man fekk na ko 72,000 ans 72,000 fois 70,000 kan mo ko meuna calculer yenente nek ana zalikal kawkab mo nek bidiw bobu man mi la won mo do fi jitu wa innahu iz arada allahu nash'atana abana min nurihi nuran nabil alami lama allah malik wa ino wa kon mam allah malik yow waxnu lu xew mune bi yalla ne cundum ciapa cioli limu jik bind jitu mu nuy bind mune ci le jël ci leram bind ci yonente bi nga xamne lumu bind rek mom motax waye nak mo nek innaka mayitun wa innahum mayitun bi nga de ñom ñepp dinañ de watax ñu ne li yonent bi ne ana minallahi wal mu'minuna minni neena bo bëgge xam fi yonent bi nekkon ci yalla ñu ne lan mo ne al qul wallahu ahad xam nga ahad 13 la waye ahmad wa mubassiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu ahmad ahad ak ahmad lan mo len outale moy mim gi ñu doli ci ahad mu tudd ahmad mim gi ñu doli ci ahad bamou nek ahmad ndax isa dane ya bani israeel inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-taurat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu ahmad munena fala ma ja'um bil bayinati qalu hadha sihrun mubin ahmad gogu yalla dafa jël ahad ga dal mi mu mouti ga nax mom yalla moy al hayyul ladzi la yamut yalla dudé waye limuy jele muhammad ci leram taxul ñu sañ muhammad doomu yalla lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad
nga jël ahad ga muy 13 bo ca dolé mim gi 40 muy 53 53 ahmad boko bolé 13 ak yu ahad mu jox la 66 muy allah qul huwa allah ahad yeb alquran la l'unique dit il est unique qul huwa allah ahad hein xam nga da nga nan 1 et 2 waye l'unique amul lenen lo cey tek te ken rek la muy yalla mota mo ne kullu shay'in halikun illa wajha nima fi nekewon amal li fi ne lepp kuma mana weddi kuma mana moy bis yin ñep dina len teural ci sama kanam nan le limanil mulkul yawm lillahil wahidil qahar subhanallah yalla ak ahmad mi isa defalon bishara bo len bolé allah lay indi yonent bi ana min allah nek pour nga meuna genn yalla genn yonent bi ci ben batu yalla nek ci allah rek la nek ci allah rek nga meuna fekk fofu yonent bi fekk fa yalla motax mo ne ana minallahi motax ñu ne yenente bi du yalla waye boko forcé mu delu ci yalla ndax fa la joge won ta mu di ko ubbe ay kaddom yi nga xamne mom rek lañu gis lu bok ci mom muy bismillahir rahmanir rahim mu ne won bu ne won bismi rek mom mo ci am sañ sañ waye keneen dootu ko wax waye beggon ñu barkelu ci motax mo ne bismillahir rahmanir rahim mata yenente bi ne kullu amrin dhi balin lam yubda bi bismillahir rahmanir rahim wa naqisun jeuf ba wax jo beug yalla def ci barke te jitalo ci bismillahir rahmanir rahim barke ba dokna yalla tan boko fa baye lo fay def dara du fa def ndaysan sa dara ya mag ñi dañ wax ne bismillah la noy doore to alaf dañu mëne firi wax suñu wala jëf suñu ci tudde turo bol bi yalla rahmani moy kewal bepp mindeef ci aduna way rahimi moy yërem kep ku ko soop ci alakhirah ñu ne rahmani bo gisé araf bi mujjé yalla da ko ubbé non ngi da ko ubbé ko rahmané da ka ubbé né ñëpp ci la ci duggalé wayé nak fa amma man ta wa athara hayata ad-dunya fa innal jahima hiyal ma'wa dina ngo ubbi len yeen ñëpp ci ngeen yarzuqu man yasha bi ghayri hisab waye nak kep ko top amma man tawa athara hayatud dunya fa innal jahima hiyal ma'wa wa amma man hafa maqama rabbih wa naha anin nafs wal hawa fa innal jannati hiyal ma'wa ubinaka nak mata fi lay wacce samay loi halakhal mawta wal hayata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala fi la am mun rahim gi yalla nak am fuli tej mim nga araf ba mujjé dekk tej non dafa ubbeku mim dafa tejju
ñu ne lan lay taxawé bes ba mu dal limanil mulkul yawm borom xam xam ci deug deug olaf ba mané bismillah dal ni ma ko degg ci degginu olaf te firilu ñu maka mané moy bismi ci lahu mané bes boba ñaari rax ñaar dong karax xam nga bismillah rahmani rahim ci deug deug olaf mané bismi ci lahu mané lan mo karax am ku nan mané lan lenen mo rax bes ba ñepp na xim bu yalla ne mané ku topon sa nafsu ci aduna bor borom alal borom doole kindu yengu ñepp na xim ni bes boba ci allah mu ne ñaar dong kara mani ak xim imanil mulk al yawm lakan lillahi wa ilal qahar deng lillahi wa ilal qahar yalla ne innahu min sulayman wa innahu bismillahi rahman rahim mané yalla werna sa kërëb sulayman te julit ñi jëluñu sulayman bur la yonenta la mune ci sulayman la ci sulayman la bokk kon kay yalla wan nañu ne li tax bismillahi rahman rahim ni ismullahi alazam foko mënu outil ji bismillahir rahmanir rahim nga koy ubbe turu yalla wuñ la mëna jox nak bo defé sey nafa la bismillahir rahmanir rahim nga koy ubbe kon kay bismillahir rahmanir rahim mo tim lola dengue de ibrahim ya ngi deg turu yalla buñ la né li moy ismullahil azam laaj la ci ay million ba jox lak xam nga lan lañuy bind ci kaw bismillahir rahmanir rahim kon kay ko ko fete kaw moko man rijal qawamuna ala nisa'i bima fadallahu ba'du mala ba way tur wuñ la meuna jox ci aduna secret bo moy bismillahir rahmanir rahim nga koy ubbe dor ci amana duko waye ndek rahman ba sulayman li ca seddu ba dayal rahim nga baka yalla na met dugal aljana la ka defo yonent bu dem safara ken musuka gis kon am man nané ku bëgg yalla yewenal sa aduna ak sa alakhirah sa xal ci bismillahir rahmanir rahim ta doylok mun bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa samil alim mune bat la bo xamne boko tuddé lu won lot digënté asaman ak suuf yalla dina la samsal boko tuddé lo mëna defandiko rek bu ca passan nekkon sax yalla dina la mussal sa passan ba bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa samil alim motax damay wax ne ba ci garab buñ la bindal bala nga ka nan neel bismillahir rahmanir rahim xam nga lo tax ñu nan garab bi dafa jig diwu jiwul jigul diwu te ñepp ay doom adam mustafa febar bi mo la dal garab gi mo la fajon nga gis mu dal diwu mu nan ka febar ba yok imam xam nga lu ci yalla yi bañ nga yaakar garab ga baña yaakar yalla da mari tumbu wa yashfi yalla nay fajj yashfi kum yalla nay fajj ndax yonti yalla musa dafa amone febar bu yag ci mom sonalon ko lol lu ne mu def dama lay damay ñew ba tay ci secret bismillahir rahmanir rahim rek
كان رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فتحسوا وكيلا ملاج يالا يالا تكتل كجن نغرب مودم دف تكتل يوير مميانت يالا موسى موتوك بفاتي فيبر بنيوات موجوك رك جبل تغرب دال دي كوي جفنوكو نكا يالا ديغلي فيبر بيوك mu dal di gessu laaj yalla yow sama borom ma ngi lay laaj lu xew munaka musa dello na laaj bi yow lu xew munaka bama febaré febar sangam ya ma yebalon ci garab gi lang ma waxon la def wir mu dikkelane mama demat defat ke mu yokku munaka bi da nga dem ci yaakar ci garab gi te beul yaakar ma nga ma la taxone dem ci garab ga manam bi dang ci demeti ndigal te bi demo ci ci ndigal ba ngay dem mudi la fajj da nga ci demone ci ndigal waye bi ngay dem demo ci sindigal motax garab guñ la mëna jox boole ci bismillahir rahmanir rahim lolu ñu wax effet secondaire yalla dina la ci mussal ndax moko wax bismillahir ladhi la yadru ma ismi shay'un fil ladhi wala fi sam wa samilali nungi ubé bat bobu jarna fanan ci tante jarna wax ba conférence bi jeex ñu ñibi ndax yalla rek fi nek kasse mo fi nek di ñaan jammi yalla yalla na yalla wacce ko ci yeen watte ko su ñun wacce ko ci rew mi mbolem jullit ñu ngi leen di ëndal nuyo suñu khalifa Sayyidina Muhammadul Makhtar ibn Sayyidina Majon ibn Sayyidina Imam bil Mahdi Yalla guddal fanam oyofal yan bi te yalla na yag ci loxom te yalla na yalla deppal ke ngeureumal ngeureumal mamam rakam Imam Basir nunu top ci togal ka fi togal li dess njabot gi mak Sayyid Imam Libas ño fi nan anda waye man toujours yalla rek moko am kenen amako ko dol mom waye defna buñ fi tewé li dess sunu ganaw muy mom Imam Makhtar Muhammadul Sayyid Imam Al-Hasan melna ni ñepp teenon nañ fi andak sama dom Ibrahim sama ñaari dom yi Iba Fay Bayran Iba Fan Bay Seydi Thiaw ta manaka seen turon do day nit ñi war nañu roy ci ñom dem bëss ligéel sey sëriñ bu ñu tudde la ay dom mu den ton sunu mak soxna lot mbay laye ngele bu hadara bi ibn seigne abdullah andak suma jarbar sama kharit amdi mustafa mu ya say lay mi taw sayyidina babakar li jali bas dan wax rek yal na yalla doli leram mom la dan andal musuñu tardé bes bi yalla jël ko fi te bes bi ñewagul rakama tok ni na mustafa musaynabullahi mu babakar lay mu limamu layam yalla fekk ci sunu dom xam nga yalla dafa fonk wulere allahji ibou sah amna ay programme yu mu daan def ak seigne ablay ci cote d'ivoire ko ne xamone na seen digeunte ta ñoo bokkon style da naka bañ fi joge la lola nax say mu jël dom tudde ka ya ayyuhal ladhina amanu ufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula seigne blay motali couleur ci crédit ne yeb dina wax ne bu ñepp melon ni mom hmm ken du bok ci ken di xass ki ci dess ken du bok ci ken di xass ki ci dess sanu no wax allah ji bu saafu dara ndax turo mon ndo ma ngini manu ñoom eub ma xama seigne ablay banane dafa def erreur ki mu tudde dom do dedet lamu ca gis rek nga cey gis force ak ñeneen ñi mu tudde ci keri diine dinaay wax ne war nañu xolaat sunu bop bo ñewé ci tante seyna limam mu digg fa turu yalla wo xamne sikha bañ koy teugge dañ nan bi wa kar
mam Alhaji Malik la bi wa keur Seigne Touba leg leg budé mboko ci ñom bu ñuy sikaré non nga tut nga nopi kon dessa nga xam turu yalla zikru mam Alhaji Malik amul zikru Seigne Touba amul zikru l'imam lay amul zikru llahi mo am Les lèvres fim nani am nañu xamné julit lañ dé mais buñ ñëw wa lay ndi ci carta dañ ko yombal do ay xassaayit ay olof yu lèr la la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba mu jeex waye da ngay tok né duma blayen duma ci car mok layem lay nga né santuma yal lay dé ciow la sante buñ la waxon limuy firi do to ko defati ndax alhamdu chantalillah ñal na yalla kon bo ne santuma lay moy santuma yalla waaw lay nga ne santuma lay nañ la firil lan moy lay dan ka olofal moy allah bo ne inna lillahi moy nun yalla nu mom yow bo amé say bagage yeeg yi bass yi ñi ko mom dañ ci def sen tour dang koy marqué waye bay lay def nu marqué non duñu jaamu ken jaamu yalla lañu duñu jaamu ken jaami yalla lañu bu appel ñëwé ibni yeb lay sekar doora commencé ci maslaha waye lepp bu délo ci la ilaha la ilaha illallah zikrullah rek ci lay délo kurullah zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asila la yalla wax motax mané tante bo xamné bo ñëwé crédit ni yépp lañ fay bak waye do dem ci benn tante ñu dudd fa sayidina limam lu daw yaram senegal wara xolaat tantab layen bo fi ñewé dinañ la waxal ci mam Alhaji Malik ba nga contane wa innahu iz arada allahum nashatana mam Alhaji Malik ko bind awma ben sen ci wax ko ko ne xamna ne njabot ak sayna limam xassay di seigne touba yepp lañu mokal dem ci xarit dem fenen appel doyna ci cérémonie officielle waye do fi fen dem fen bañu tudd ba tudd sayidina limam ndeke waxon na ne alay ño xaj ci man waye xajuma ci ñom ta deful dara lu ñaaw kat ndax limu fi bayyi lepp ñu ngi ci roy ciol gu wex zakirina wa zakira wa tudde kat yalla yu goor yu jigen ni xawma kañal lañ daan wax ne baatu jigen awra la waye dootu legi baka sayidina limamu jikke def la ñepp ñime di ka def jakk jigen amul won ku tabax jakk yang ci genné place jigen innal muslimin wal muslimat nga bëgg genné ko jigen ba zakirina allah kaseeran wa zakirat nga bëgg leen sey genné adallahu maghfiratan wa ajran azim xana kon jigen ñu duñ ci bok li bay lay indi Uyulen bilawakai Sayyidiro warai kulawai Abraham fajanata Nous faisons tous les imam qui nous dit sur le cadre C'est bien Moussoul raté sunu bachegi Imam Malik Nyang Mi Tay sède ci baylay Dakay wax ran dewen mu ñew mu fekkat fi mu sède wat Yalla nak defena kuko sosal lam waxone yenente bi bes bo mo waxale lu tout si luma la wax lowul ma tees sama loxo ndijor ci sa bu mu xol dok walaw taqawwal alayna ba'd al aqawil
la akhaznahu bil yamin summa laqatna minhu al watin la yalla bes bu ne mu sédé ko ndax limay wax nan warate wu beut kumu doyal ah lay bu nopp duma ta wax laysa al khabar kal muayana li nga tek sa beut ay bokul nak liñ lay wax ni nak bay lay dafa jëf ñu gis randal ak geejëm gele tedd ci witu geej bu doon daw geej neena yobul len ma ca far ba wala padwa ndax fofu yeb ñom ñoko doon way way ni randal na geej ba musa ni randal na geej ba musa ni randal na geej ba musa sa ba gare ya li la lor mu rasul kuma nga ta moye yo bilay wala sidiro wala kula way mané yalla dé dana inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi waxul ala muhammad dé ala an-nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ngéné pourtant deugul la dé té tour wuñu owé yonenté bér nga jull ci mom والذي ارسل رسوله بالهدى والمهدي مو نيو ني مانا ديمبا ماناي تاي لولا لا يالا ساسون داكاي جويال سي موم صلي بتسليمك يا قوي على الذي سماته مهدي سن توبا ني مان ماي جولي سي موم صلي بتسليمك يا قوي على الذي سماته مهدي ñu ne sayna li mo sallallahu alaihi wasallam ngane astaghfar la te yonenti bi am ñaar témiri tur ak ben buñ ko ci owe rek julit ci mom kon bu ne huwal ladhi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wal azizul hakim ذلك فضل الله يؤتي من يشاء ولا ذو الفضل العظيم مو دلوسي تي نياري يون ني مانا ديمبا مانا تاي دير دينديو كو في تور وون كان مانا اووي جولل سي مام كون فوفو لا ني يامالي بارتي بو جيك بي جولي سونو باراي ناك خمنا دي غنا لامبا دا فام سي دك بي خمغا بس بي بس بو خات لا xamna budul won lolou adina ñun motar yi ñu yor rek avant ñuy exfi lu na daj nañ may xalaat ki nga xamne amul motar bu ko flash bu ko ubil lambak yep nga ci dekk bi kon ku fi ñew def nga effort bu reuy yal na la yalla fay ko defé da nay julli rek suñu faré ngeen may nu ben 10 minutes rek ñu dal di ki bala yoyo tas xam nga jamono ji mom passion bi dafa jël le dessus sur la raison bakken mom seigne ablaye dana wax ne nañu rafetal xol yi akbarullahu akbar sallu la ilaha illa allah ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على Modi lampung nil biki modi jasi limam wa wa wisilen dir chote ba ni matal farata ya sunan sae aya nahnu am ya abdullahi domi sidina wa modi gaindek tarikh bi modi lampum ganil biki modi jasi limam sada dui silen dir chote ba dui matal farata yak sunam moidul mu aya nahnu am lingaram la chalima mulay abdullahi chaw abibala domi bay sidianu de mani abdullahi chaw abibala domi bay sidianu de abdullahi chaw abibala domi bay sidianu de aja silislam ji ay boro fota khawle riya jolle sadanu isiler jir chote ba dui matal farate sunam moy tul mu aya nahnu li garaw la chali ma mola abdullahi lakna ngal lakna kaya tal mona modi mari saludine ni am ngaram li ma mola abdullahi ni gamel ci ñun waaw sukar ak lem dana yebul nar bu kul nonu ay gele malen wele li ma mola sada du isilen dir chode ba di ma dal farade sunam moy tole bu aya na wono li ngaram la chali ma mola sama chafel tiya wow law belu mu gën di sapp bam wow sir bi sappe ko nagam wëñu mu ñu ma dab ci abdullahi boy abo bay na tak ban na xam nu na bay ka tak gam ci xam gunaat boy abo bot ba muy xol ëlër ci mom gaduna sama gopp chafel yene ko bay ci abdullahi sada nu isileen jir chote ba di matal farata ya sunam sa moy dole mu aya nahnu am li ngaram la chali ma mola mam libas non na sawu bi waaw penko ak sawu ak yemi wasi mal sini rugini man ma fi feñ may rasulallah waaw sawu bi fess na del tay dëkk yeeg wax yi fépp a fees te weddi yaag gëm yetan caloo ngir dëggal wax limaamulaay sawu beek riir wi nan ko xoolwaaw xool ci xiiwal yi dellu xool lamp ngor bang na muy wëwe leer ga day wone limaamulaay dellu xool gi jaway te xool dellu xool gi jaway te xool shureyak namuy dalé te musulal taxum jamalan kon kay geje jekogam limamula jikim
musulalal ta khum yamalay yon kay geje ñeuk gam limamula jiki musulalal ta khum yamalay jiki geje ñeuk gam limamula delu khol ay rapport dakar waaw khol fuwar khomorum dakar waaw khol sa osiye te delu khol seug yalla ca borum jamalay khol sa estat bu mag ba khol parcel asani khol ge jaway bour rew mek sing sinom ñe payam bu fal maamula kon di rew me lu ñu am ci ay gëné fi ci bay lay la bay ko Senegal rew me lu ñu am ci ay gëné fi ci bay lay la bay ko Senegal rew me lu ñu am ci ay gëné fi ci bay lay la bay ko yobbu sen kër daw del ci waat nu nu togam limam sada nu isilen jit cho de ba di matal farata ya sunam moy dole mo aya nahnu am ni garaw la jali mamula sada mangi jinnan bilay walay am limamoy rasulullah senegal mangi jinnan bilay walay am limamoy rasulullah senegal mangi jinnan bilay walay am limamoy rasulullah ngin du cha khang ci rabana moko wax mom limamulay moko wax mom limamulay moko wax mom limamulay makagne yo fa am gane makagne yo fa am gane xeyde ko soufus jamalay xeyde ko khairul anbiya xeydina kenu jamalay xeyde ko xeydina majo xeyde ko xeydi baba kar xeydi yow domi bay majo ak xeydi ran domi bay majo malik ak ngal kay amar abdullah ibn limamulay waye mayeram gayel di jin dem de ko soufu jamalay kasta sen xol ya gir kañaan ñooñu duñu am ril wal la wi ci len din ci de ba wi ma dal farata ak sunam say dutul mu ay nakhnu li nga raw la tali mamula lay lay la la doli saw fan yal na nga yag ak non no yag ak yow yow mom li nga liggey ci diine ji bi ba kere adina yi tukki ku neex baat ku ne man nga ci way mu melni lu bes lolu yalla la ka defal lama waxon ci ndigal rek mo la tal motax lo way mu aw yoon nu def la sunu xarit nak noy seigne oublaye non rek waaw di gërëm wax dëgg yàlla daayira kër Massar jàpp gi ñu jàppale sunu doom ji ma Ndiaay jërëgeen jëf magu yéen ñëpp ngi leen di gërëm di leen sant rasoolu ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn gërëm waykat yi mbooleem ko fi teew ñu ñu àndal ak ñiñ fi fekk ñëpp gërëm sunu doom Adja Seynabou Lay jàmbaari fàkk tëgg di jigéen juman góor sunu doom it jot xadi ñu ngi koy nuyu ko ziar di ñaan yàlla di gërëm Seyna Diop mi nga xam ne ku bëgg a gis ko diina ji ñor boo ñëwee ci moom loolee ba nga oññi ko ndax ñun ko xewle sunu mu bëgg a ñëw te muy kenn nit yor ak njaboot yor liggéeyam
déplacement yi limuy metti metti wax deug yalla man dama jappane liñu kay sédel rek garat la muy man muy baye ngin cheikh ñepp liñu kay sédel rek garat la lamu lay teyel bëggu ci deureum fistine bëggu ko ci yow ñëméwo sax nakaan am ma jox la ci nangam ñëméwo ko bëggu ko amu ci soxla mom baye lay rek lay dundé auto toujours dama ko naan seyna nel del am auto bu baax wallahi al azim parce que yow bu dé fudina ji soxla nga jox waaw ñu sañon nga am auto bu gën ci auto yi té défo itam ben par parlo ci digënté gën nak morom bo ñëwé téel nu do sa def sax saxel té wiru xaaliss mom lu nekk nga ci wa loolu ñu ngi la kay gëreme lay safa hein cadre banque la lool kay ba muy am ba muy man waaw ñi ne ji maromam yi manon loolu bari wuñu bari wul ba muy nekk mbacké ba mag ñi daan ko fekk mu ngo lool kay ku nekk yi ya xul dara nak bo agence moy li mo wax légui rek safa la yeen yépp meloon ni mom lepp leer waaw par parlo yi bokku ci dé amna yo xamni day yaq suñu deureum soxlaaw ka nak ma sédel la lolou wolé deureum ken deureum soxla ken na jëkku ko tekki ci layen ba muy yor auto yagg na suñu mag yi sax daana len duggal ci auto am yobbu ku jara geureum la man mi nek ak mom ci terrain bi xamna jëma ji nun nak dañu bok suñu mbokk man ak mom waaye du ko bayyi xel ba tax ba téré ka doxal limu wara doxal ñi ci dess muy dom nak muy rakam ñepp la yemal seydi jeureujeuf yalla na nga gudd fan yalla yok ci xewal may la ay auto yu bari sax du nak wa mbay jeureujeuf ki mom defé na man na jox sax keneen mu gëreemal mako muy mbay ndoy mi allah jippal mom momit nonu la taxawé allah jippal mi du allah ji mamour lamit du mo bay yiin du mo sé du mo kenn du mo mam jiin ñepp lay dawal waaw toujours nak dalay conseiller lo bax rek nak waaw ñepp ma ngi leen di gërëm di leen sante fi ma tollu won nak ndax dafa am lu ñu deggmal te bëgg ci jamm waxna ko dina koy faral di wax ma waxat ka fi ngir li ñu deggmal la tax ben tubab dané l'homme a tout inventé sauf la paix l'homme a tout inventé sauf la paix dafa dem ci kharalam ba inventé ay arme yo xamné fokk mu jaay ko hein fokk mu jaay ko motam mon l'homme a tout inventé sauf la paix mom kay la guerre rek day bayyi nak ba nga dé mon repose en paix hmm bayyi ba nga dé mon repose en paix wala mo mer ne le fou moi la paix hmm donc la paix dans la séparation rek repose en paix wala fouma la paix ñu am jamm l'islam ne dedet assalamu alaykum que la paix soit avec vous wala lool la l'islam rabi ñu wala firi nek ba jamm nga mëne jamm rek bayu jëm ji nak jangale ko kat bu mag bi seigne ablaye dama mu so tok deg mu ne liñuy daj ci kanam yi ngir mu rafet nañu ko daj ci xol yi mo gën ku sene bo xey jakar lok sa setu gor ga ngay wat di jek jekal def mousi di wat hein la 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 ba nga dem sa coiffeur ba war la ba mu ki defal mani etifor bi ni nangam ak nangu du deug bay lay ne wat len bo mu set waye nak mané lolou ngén di daj sen kanam bamou rafet daj len ke ci xol yi bamou rafet ak gën yenente bi ne inna allaha la yanzuru ila ajthamikum wala ila suwarikum
ولكن ينظر الى قلوبكم لول لا مسلم امام دي لن واخ دي خول يي خول يي فيبر في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا جولين ني نيوم لا سين خول فيبر والله العظيم djulinn ni allah xali febarna yene ñawna ki ñaanante gi bari na allah ya xalante wi bari na buñu duggé ci campagne yi da nga nan ñi ndax ay julit lañu ñi ndax ay julit lañu li ngay ut yalla kay maye outi ko outine wu rafet ngir yalla may la ko waye nu ñaw na nga kay outé yalla nga nan wayam kurun la walaw khairul makirin ñu nga teural seeni pexé di pexé xamuñu ne malin dakh pexé qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha moy kay may ko ko so bo tanzi'ul mulka mimman tasha yenentibi neena yalla ki seeni xol lay xol bayb lay ne sonnal len ci xol yi mu rafet legi lolu ñuy wax mo fay yaax waaw dara jef nga melna saaba do raba aalu ci lu gën do ko allahumma salli ala sayyidina muhammad salli wa sallim ya rabbi salli ala kiramatu delu si lay walay ragas xolam ba muy fayax lu tay lu bon nga nit ki ko nga mel na saaba do rafa halu say lu gon nga do lay ragas xolam ba muy fayax lu say lu bon mu rek ko mel ni saba do raba lu sey lu gën mu doli ko ay rakas kolom ba muy faya lu tay lu bon nga rek ko mel ni saba do raba lu sey lu gën nga doli bay lay na wana amrukum bi jihadin nafsi jihadin nafsi la wax xam nga passion moy nafsu gi yalla wax rek fa amma man tahawa athara hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa man khafa maqama rabbi fa amma man khafa maqama rabbi wa nahad nafs an al-hawa moy passion fa innal jannata hiya al-ma'wa kop ko xamne nak da nga ragal sabaram not sa bakken xam nga yu bari passion mo ci yobou nit bo demé lamba ja bo demé football ba election yi ñew da ngay dem ba faté yalla sénégal ni ñi outé tobab yi gëmul yalla sa outé wu ñu non wax lu bon bon respecté ñu loi bo ragalul yalla respecté loi waye fi nak budé ñi wara ottu loi ñoy violer loi itam fu ñi ci dess jëm du deug sagay wu ñenti sutra yoy yeb julit waru ka mel nañu ci rafet jital yalla boy yaakar yaakaral yalla boy olu olul yalla boy ragal ragalal yalla la yenente bi wax waye bakken bo ngalabe sa bopa jox ko yusufa neena wa ma ubri'u nafsi inna an-nafsa la amaratun bis-su illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim xam nga baye lay dene bismillahir rahmanir rahim dor se tak
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تجيك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ñuna wa lutax limamu jitele ni lutax limamu jitele ni señ touba ne rujuuka li rabbil kalbi yakunu awla min ana'id darbi jikeel ci borom xajj bi mo gën ngay xittew intewo door xajj bi man nga xintewo door xajj bi gañ la ka nga xamne bu nekk coucher mu coucher ci koku ngay jubal ba pare tax baye lay ne jekel ci yalla mi borom xajj bi mune way yeen julit ni ma ngi len di laaj iblis mi ngeen di muslu ci mom mom iblis lan moko sank moy liñ wax ci daraja sankar ñi pagat na yow mi yalla yoni xana nga dimbaluno mune iblis lu jiti iblis lan mo fi nekkon di sanke ñepp gak mune bakken bakken mo sanke iblis iblis wëlbeutu ko di sanke kon boy muslu muslul ci bakken muslu ci shaytané Yusuf ne man duma setal sama bakke ndax bakke dul jubal mu dula xir mok ludul ci lu bon ludul ki yalla ne meureum yeureum wa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim mom ngay fekk ci bismillahir rahmanir rahim mota bay lay ne bismillahir rahmanir rahim yalla musal la ci lay lori bakke nga dor sete ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim yalla musal la ci iblis la hawla wala quwwata illa billahil azim innahu laysa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun kunan la hawla wala quwwata illa billahil azim kula gëna wakirlu mune manal la dara kon nak nu ngi len di gëreem di len sante gudina deug yalla defar nañu effort ngir bëggal len dama xamul nak ndax da nuy ñaan wala man nañu ñaan ibo yenen be samam regen jeuf al amin doy nga no bay momodo sopula tax nu wayla domi babul ulum yow yonen be samam al amir doy nga nu bay momodo yay ki donu mambay sambax ga ag tabam ga xam xam ba ak sey señam al amir doy nga nu bay momodo mardoué si abakh kon nga jalla ak mbakh yow sa mbakh gisiwna al amin bay momodo yow yonen be samam al amin doy nga no yow yonen be samam ku ka jaral te ful doy cha kawma khol yow yonen be samam al amir doy no mado yow yonen be sama al amir doy mi babakar yow yonen be sama al amir doy no mado yow yonen be sama mado la billahi doy mi babakar yow yonen be sama al amir doy no mado yow yonen bay sama ay momodo al amin doy nga babakar yow yonen be sama al amin doy nga bay momodo yow yonen be sama al amin doy nga bay momodo doy nga bay amdulay te doy nga bay wasino al mukhtar ak basir al amin doy nga mado yow yonen be sama al amin doy nga no ibas ag imam ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salatul fatiha ñu ñep ñu talal loxoy amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbi amin ya rabbi
Amin. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.